salaamaaleykum dalal ak jàmm yow mi si sunu sécurité tey si vidéo tey bi dinañ dugg tuuti ci Linux. Balaa loolu signalé woon nañ ma ne vidéo yi son bi léegi day am ay tak-tak day tak fenn. damaa jàppoon ne dafa suufee bi ma ko seetloo yàggul. bu dee mi ngi koy continuer ba léegi nga signalé ma ko si commentaire bi. bu dee vidéo yi nga mujjee dugal tamit dama yaakaar ne si comme ji ban côté la, waaye bu dee vidéo yi moom bu ma koy diglu du am benn problème. xam naa bu dee mi ngi koy continuer di def ba léegi ngeen signalé ma ko si commentaire bi. tey ci vidéo Linux bi dinañ xool tuuti jëm si wàllu GUI. xam nañ ne boo installé benn Linux comme ñun, moo xam benn utilisateur boo xamante ne da koy utiliser ngir bind ay texte yi ay Google ak yooyu noonu, day soxla lu jëm ci wàllu graphique bi nii. comme ni nga gisee graphique bi mu am ay bouton, ngay bës fii muy dem, ngay bës fii muy dem. bala ñuy indi benn comme graphique di wax naan li tax nga war ko utiliser wala déet, dinañ jël yenn concept yoo xamante ne danga koo war a xam ngir boo amoon problème boo demee Google mën koo wëral sa bopp, wala sax boo soxlaa sensé loolu day gën a yombal ca liggéey, mooy di jëm ci wàllu graphique bi. Linux GUI leen koy lire. man su ma installé benn Linux bu dee amul dara, buy ñëw écran bu ñuul rek lay indaale ak ay menu yu weex. dama soxla li ci ëpp de man mi koy utiliser, wala yow sax xëy na footool dangay soxla lu jëm ci wàllu graphique. donte ñun yi ni utiliser lu mel ne comme ay Ubuntu, ay Mint, yooyu yëpp day indaale li jëm ci wàllu graphique beeg yëpp. waaye léegi-léegi mën ngaa installé boo xamante ne du indaale benn graphique, lu mel ne Arch xamante ne yow yaay jël graphique bi daat ko ciy def. bu dee mbind yu ñuul yooyu noonu, boo taalee machine bi moom rek ngay gis ay mbind ay écran bu ñuul ak mbind mu weex. dalay laaj exemple nom utilisateur nga dugal ko, est-ce que mot de passe nga dugal ko. lim lay indi laa tamit mbind mu weex la ak mbind mu ñuul, wala écran bu ñuul ak mbind mu weex. GUI mooy lan? GUI mooy saa mu lay indil mbind mu weex moomu noonu, di la laaj nom utilisateur ngay mbind muy weex, nga bës mu indi la lu weex, dalay indil benn graphique boo xamante ne dañ koy dessiner bu rafet. di la laaj nom utilisateur nga tàppe ko, laaj mot de passe nga tàppe ko, boo paree nga cliquer bës ok wala login. bu daal lay indil beneen écran boo xamante ne da ngay gis li jëm ci wàllu fenêtre yeeg li jëm ci wàllu say dossier lépp loo soxla ci biir écran bi dala koy indil graphiquement. loolu moom la ñuy wax GUI. moom nag mën nañ ne ay composants yu bari moom lañ boole bu koy doxal, ñu am li ñuy wax GUI pour yow utilisateur bi nga mën a am graphique boobu. waaye bi ñu ci soxal bi ëpp solo mooy li ñu wax bu ñu soxal ñun mooy desktop environment wala environnement de bureau. moom mooy comme ni ñu ko waxee woon léegi, fi nga commencé machine bi tàkk mu laaj leen utilisateur indi li ko graphique, nga dugal ko jàll, lim lay indi laal lépp tamit nekk graphique. loolu lépp mën na ne mooy environnement bureau bi. moom environnement bureau bi mën nañ ko xaaj ci nii ci yi yëpp mën nañ koo xaaj environnement. bi si jiitu mooy desktop settings. moom mën nañ la appart la si environnement de bureau, nekk programme bi nga xamante ne moo ñuy may ñu mën a def ay soppi ay changement li jëm si wàllu environnement de bureau bii nii. moom boo ko soxlaa moom moo koy yore lu jëm si wàllu soppi configuration bi. am na lu ñuy wax
display manager mooy boo taalee machine bi ba mu tàkk dina la afficher benn page login screen, benn page boo xamante ne day laaj mot de passe ak sa nom utilisateur. Loolu mu lay afficher fenêtre boobu noonu mu lay afficher moom la ñuy wax display manager. man am na ay forme yu bari yoo xamante ne am nañ ko ci display manager, lu mel ne yaakaar naa boo xoolee display manager comme yi yëpp boo xoolee mot de passe la lay laaj ak sa nom utilisateur comme ni nga ko gisee ni yi leen wax display manager. am na yow doon da nga koo bëgg a changer dangaa bëgg a changer bi nekk sa bés, mën ngaa xool display manager bi la neex nga def ko ci. am na ay xeet yu bari, donte bu la neexee tamit mën ngaa installer lu ëpp benn display manager ci sa distribution bi. xam te ne boo demee bay dugg mën ngaa tànn ban boo amee benn mën nga am benn display manager exemple wutal ko ay xeet yu bari, booy dugg yow yaay tànn ban nga soxla dugg. ñu ngi am na lu ñuy wax file manager mooy gestionnaire de fichier. comme sama am na graphique bi, fichier yi ma soxla di ko mën a cliquer, di ko mën a copier, utiliser souris bi, yooyu yëpp lu ñu koy may mooy gestionnaire de fichier. comme su ma defoon Windows E comme lii nii bii moom mooy gestionnaire de fichier moo may dugg fii, moo may ma def su ma cliquer droite mën koo copier, mën koo supprimer, mën koo jàllale feneen ak feneen. moom la ñuy wax display manager. moom it tamit am na ay xeet yu bari comme ni ma ko waxee. comme bu ma defee nii bu mu ubbi woon bii tamit comme bii nii, boo xoolee ñaari xeet yi bokkuñu. boo xoolee ni mi liggéeyee ak forme bi bokkuñu. am na ay xeet yoo xamante ne yu bari la. am na lu ñuy wax tamit icône suñ ko waxee mooy benn photo bu ndaw la boo xamante ne day représenter moo xam benn fichier la wala benn programme xamante ne comme lii ab icône la pour dossier. xam ne saa su melee nii rek ab dossier la. boo gisee ab benn programme mu jox ko mu jël comme ñi nga xam ne yëpp soxla jox ko benn icône boo xamante ne saa soo gisee da nga xam ne soxla jël benn photo boo xamante ne moom lay def ci vidéo yi bu ndaw, saa soo gisee xam ne vidéo ba loolu la ñuy wax icône. am na ay xeetu icône yu bari yu bokkul comme bii may utiliser nii, keneen mën naa utiliser yeneen yu bokkut ak icône yi, keneen utiliser yeneen yoo xamante ne bokkut ak icône yi. yaay tànn comme icône bu la neex. am na favorite bar tamit, moom mën na ne benn bar la boo xamante ne mën nga faa def programme yi nga ëpp li ngay utiliser mën na faa dajaloo. comme mu nekk benn bar boo xamante ne yi nga xamante ne moom ngay utiliser bi set presque dafay dajaloo. boo ñëwee day nekk loo xamante ne dafay dajaloo, mooy nga ëpp yi ngay utiliser. Launch nekk benn programme boo xam ne moom moo yore lu jëm ci wàllu recherche ay fichier wala ay document ak yooyu noonu. bu la ko affiché bu la neex nga bës ko mu ubbeeku. loolu la ñuy wax Launch comme ab programme la boo xam ne moo ñuy may ñu mën a rechercher. menu tamit mën nañ koo wax, moom buñ ko waxee comme genre bii la, xam boo ko bëggee ni day affiché benn menu boo xamante ne mën nga faa gis ay liste yoo xamante ne ci ay programme, ay liste ci ay exemple buñ ko wax dossier, ay sous-liste tamit mën ko fa gis yu bëree bëri moom menu. bu dee panel moom mooy boo xoolee ci kaw yi nii fi boo xoolee icône bi li jëm fii nii xam te ne programme booy dugg presque mën na lay topp. lii leen wax panel. li si ëpp day ndaw nga ko gisee nii sew yor forme bii nii. bu ba pare moo yor lu jëm si wàllu heure beeg notification yeeg yooyu. mën naa nekk ci côté bi ci kaw, mën naa nekk ci ñaari wet yi, mën naa nekk ci suuf. mën nga am tamit beneen panel ci suuf boo xamante ni comme nii la ñu wax panel. am na lu ñuy wax système tray buñ ko waxee moom mën na ne benn menu bu ndaw la wala yoo xamante ne ñu ngi koy fekk
li ci ëpp ñu ngi koy fekk ci panel bi boo xam te moo yor ci moom dalay may nga mën a def log out mooy comme no utilisateur bi nga déconnecté ko mu si bësoon mën nga fee awee bës ko comme fii nii bu nekkoon fii ma bës ko mu tëj écran bi mën naa bës fii nii yokk son bi wala wàññi son bi mën na ma indil ma notification yi fay machine bi ak yeneen ak yeneen ay xeet programme la yoo xamante ne am mbooloo la ci programme di liggéey yu bokkut. bu dee widget moom buñ ko waxee ay genre fenêtre la am na ay xeet yu bari ay applet screenlet disklet ay waaye xeetu fenêtre la boo xamante ne mën nga koo def ci sa écran si sa biir bureau bi dinañ wax bureau bi comme lii nii si bureau bi nii mën nga ko fee def mën nga koo def moom lan mooy njariñam mooy day def benn fonction lay def boo xamante ne moom lañ ko liggéeyaale pour mu koy def wala mooy joxe ay information ci biir ci bureau bi lu mel ne météo yeneen ak yeneen comme message sticky note comme nga jël loo xamante ne danga koy def ci bureau bi di ci bind say note. bi mujj bi muy Windows Manager muy gestionnaire des fenêtres mu nekk logiciel bi nga xam ne moom leen dénk lépp lu jëm ci wàllu fenêtre bi comme fu ma dugg rek presque am na fenêtre comme lu jëm ci wàllu fenêtre bi yokk taille beeg du koy wàññeek kii nii comme exemple damay joxe benn exemple fii rek comme su ma duggoon système setting boobu li ma demoon sama setting comme jëm Windows Manager exemple ngay gis comme yii nii ñett yi mën naa see yokk beneen comme mën naa jël bii nii yokk ko ci kaw ngay gis ne ñëw na fii nii xam fu ma dem rek dafay am gis nga kon njariñam dina la dimbale bu baax ci boo bëggee defar ñu jëm ci sa wàllu environnement de bureau ndax léegi mën ngaa bëgg a changer environnement bureau bi forme bi mu yor mën ngaa bëgg a changer léegi comme Windows Manager bi wala nga def lay soppi wala nga sax nga installer benn installation boo xamante ne buy ñëw day wàccaale ak kii bu xaw a ñaaw daal mën naa def lépp waaye day xaw a ñaaw nga bëgg ko defal yeneen day baax loolu nga ko jàpp tur yi lu mel ne ay desktop display manager file manager Windows Manager bu ci ne rek daanaka am na yoo xamante ne ay turu boppam la bu ci ne am na comme jëmmi environnement de bureau moo gën a yaatu mën naa am ay environnement yu bureau yu wuute ci biir machine bi waaye jàpp yii nii dalay dimbale ba soo si boo bëggoon a war lu mel ne ay icône kase nga xam fi nga jëm ba bëggoon xam lu jëm ci wàllu panel kase comme panel yi nga xam fi nga jëm panel bi nag mën naa nekk ci kaw mën naa nekk ci suuf ni nga ko waxee lu jëm ci wàllu display manager kase boo ko soxlaa tamit mën ngaa jëm xam fi nga jëm xamante ne am na ay xeet yu bari insha Allah dina jël yenn ci kii def ci ay vidéo kon lii moo nekkoon vidéo tey bi bu dee ñu lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi partager vidéo yi ngir ñeneen jëriñu ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.